droit de l'homme. Droit de l'homme. Ñen défé né ngén may fék ci sama teranga may liggéey di taral sama nday ak sama bay taral sama dom ak sama nawlé di taral sama am di jamm ngén gaduma ci séni fenn refoulé ma délo ci ma Sénégal ba paré ma bayilé ngéni ngén melné ay picc Macky Sall picc yi nek ci internet bi di wax xol picc bi jaaxal bi la jaaxal ngi ni Diouf ñoxo bay Samba setu bursin ko mëndo fen Diouf man ben setu demba war Sall duma yeb ben setu demba war Sall duma yeb barki Seigne Bamba mala ko wax wa France préparer len jël len sen carte d'identité journée bi yéna ko mom aram sec aja ren Diouf de nga liñ la wax nenañ jitt njitt yombul mam Thierno Ndiaye njit yombul Saliou Djum la wax Saliou Djum sama grand frère mam Saliou gërem na la sant na la bayina la sa trondo cheikh Saliou Mbake duma ci xulo duma ci xex man duma moromu beccio de man duma moromu beccio man xolal sangu sangasi Serigne Serigne si borom Sénégal Serigne ñep ta ku jaq mom ngay wo mom la yaakar barke khadim rasoul duma moromu beccio jaaro duma jallale toroxal ay doomu jaamur duma jallale wax deug momay jallale le Serigne Touba defal jaam yi ci lool lay dox man la khadim rasoul liggeeyon pour jaam yi xuma lañu sante mbacké dé pour jam ñi nak la la wax après yeen mbacké mbacké yi wër ci aduna bi fu nek ngeen talal fa loxo yeen yeenay talibé yu magi bu ngeen joggé naan talibé yi ci mbéd mi yeena daq yalwaan ñepp bay leen seen yalwaan gi ngeen nekké mat leen ay kilifa mel leen né Serigne Abdou Karim Mbacké wala ngeen mel né Serigne Mustapha Salew Mbacké wala Cheikh Sidi Mokhtar bay len yalwaan gi ngir yalla wala serigne abdou fata bay len yalwaan gi serigne touba nekew fi won yalwaan yeen mbacke mbacke lay waxal nak sama baram la yor nak joxogn yeen mbacke mbacke lay waxal parce que deug gi rek lay wax nouvelle génération bi serigne bi dara bay len reclass gi reclass yeni nan tek len ko ci souf ba pare heure bu len ci jotal motax ngeni wacce sen loxoy du ngeen sax nango ci jot bañ gaay xeyntu len man amerique la joge bay len li ngeen nek ci rew mi yeureum len jam ñi de ngeen ha yeureum len jam ñi yalla ñepp la fi nekkal Assane Diouf ñepp la fi nekkal Ousmane Tonkara ñepp la fi nekkal nit yermande fam ño xamanteni yermande xolal da leena fekk fum leen fekk bayi leen fa fam ño xamne yermande xolal da leena fekk fum leen fekk bayi leen fa dama nga seeti Cheikh Alsane Sen mi may wo chaque jour di ma wax ne moytul yëngatul mba julli nga fo nek loy def mba yang ci jamm pourtant amna ñuma bokal nday ak bay dafa luñ ma lolu barke khadim rasoul ana met ela Diouf député askan bi nga xamanteni mo leni joyel sa su ne wax len gouvernement bo xamanteni barki demb lañ ko taxawal ku nek di tam sa morom demb ku nek nan ma wara nek fi lutax falu ñuma li ay Mustapha Cissé lo les colossars sénégalais les grands colossars sénégalais nak la wax ay nit yo xamé tekki wuñu dara ay sacc lañu
ay sacc nak la wax sacc alalu askan bi sacc alalu khadafi pare yor sen lammi ñu reey di wër rew mi rek sen dom yi di jaay rewon de ci dekk bi yow Macky Sall waxal sa dom ne ko man duma dugg bitik muy dugg ñu may genné de barki serigne bamba billahi wallahi bo yebo nga wax ko ko legi nak parce que fofu la fa lepp di taxaw nak fa lepp di yam parce que xolal baye fall yaangi ñew baye fall yaangi ñew la wax amu len personnalité gouvernement buñu taxawal matul sax une semaine matuko ku nek di tam sa morom dem lolu moy ay sacc ngeen ku nek yaangi xalat foy jaar ba sa poste du way yow billahi yena xorom sen way yow ful fu ñu toll dañ leen war di jambal domeram yi ngeen doon sacc alalu rew mi fu ngeen toll na xamu leen ne talibé yaangi ci mbedd mi di yelwaan xamu leen lool han talibé yi ñi ngi ci mbedd mi di yelwaan talibé yi nak la wax ngeen ni sacc alalu rew mi bu melni Youssou Ndour nga xamé tekki wul dara wërde fenn rek Youssou Ndour la wax nak wërde fenn rek lum leen wax yeen sénégalais lul Youssou la tuddu sant ndour ilimané sama bay ndey soxnaay sama yaay day fenn kuy fenn 1994 ba 2017 xam nga doto bayyi fenn kuy gar walé sa askan 1974 ba 2017 xam nga doto bayyi gar walé motax muy ñew naan nitel gëna gi lé nitel yow ya wara nité goré doylu genn suñu kër gi nga dëkk nak gennal kër gi bala mala woné nak barki señ bamba bo gennul dina la woné parce que ci almadi bi la dëkk nak ci almadi bi la dëkk di xey di len gis bis bu né yen sacci yow Moustapha Niass suñu ñetti kër yi nga dëkk genn ko dina la siwal ba nga siw Moustapha Niass yow lay waxal man la Hassan Diouf gennal suñu kër yi nga dëkk demal nga jëndi say kër sa dom gënul sama dom sa dom gënul doomu ba dolle yi ci mbedd mi sa dom gënul xolal maire yi nekk ci taatu kamreen bi di wut ñam mi ba dolle yi ngeen doon ay ba dolle ngeen yeen ñepp nak la wax ay nit yo xamne sacc alalu askan wi rek di sacc di lawale rek di sacc di rawale ngeen defal Amadou Sall bayam lan la fi liggé ba wara ñew ci gouvernement yor 8 milliards référendum avant référendum nga wat ci say kanamu nawlé né 5 ans ngay tok fen plus fen doul rek ngeen fi nekké doul nak bay doulal Hassan Diouf dem nan dafa bëgg ray Trump terroriste la yabal ay domeram yo xamné ci taatu camion yi lañuy nelaw rek xalé bu ñu for ci mbedd mi teddel sacc ci sa slip juru ay dom misigen mënu ñu leenal dundal ay domeram yu sante ay dara musuma gis domeram bu sante ay dara musuma gis domeram bu tuddu cheikh sadibou musuma ko gis